jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baal ñëpp àq di baal ñëpp àq mais maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp nañ delluwaat ci seen sago maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw yàlla moom liberté yàlla leen suñu borom libéré maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi bépp néew jullit yàlla mi nga xam ne moom yërmande yàlla yàlla yee sa yërmandeem ci ñoom ay ca mbégte lay doon rek toujours ak contentement di leen wan njabootu làmbam avant pendant après combat surtout li nga xam ne mooy actualité tey ma nekk fi nga xamante ni mooy biir yëmbal seet fi xale bu doy waar macha allah xale boo am avenir si làmb mais xale boo xamante ni révélation la tey bu ñuy tudd xale yi nga xamante ni ñoo mujjee fulu yëmbal faaw ñu boole ko ci tur bee ma jaaxal tur bi man rek ñemewu ma ko moo tax xam naa adversaire am ragal ko bu ñu jógee ci loolu mu jógee arène nationale barki dee moo njaay am fa victoire bu rëy macha allah si digganteem ak Colombe. Caatu Zarko. Aïcha mi ngi noonu nee naa la muy combat bu neex mu bëri ko ci xeex ñu gis premier combat mu nekk 2 combats 2 victoires macha allah mais premier combat am dañoo gis lu rëy mu ñëw bëri bu rafet bëri bu gaaw daan dem tey mu ñëw samp jaaga xeex ba moom bi ñu ko joxee victoire bi dafa mujjee mer ci avertissement ñu waxtaanee ko rek ba xam promoteur yaa ngi koy déggam déet ak li nga xamante ni moo nekk ci kanamam Poutine maa ngi leen nuyu di la ziar. maa lay fay bu baax yaay booy waaw di wax alhamdulilah bisimilah inna wali yàlla jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba jërëjëf Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ginnaaw bañ sante yàlla di si yenente bi di sant seen ñaari waajur bu baax waaw di nuyu waa Yëmbal yëpp di nuyu booy may àndal tamit di la nuyu di nuyu sa caméraman bu baax. ay ca ginnaaw bu ñu nuyoo ko mbokk internet yi ba pare turu Poutine bi kan moo la ko tudd. na tur bi si booy la jóge rek waaw booy mooy loolu ñu ñoo ànd si lépp waaw te booy xam nañ jàmbaar bu ne si man ak fula ak fayda bu ne si man waaw moo tax ñu tuddee ma Poutine quoi waaw mais loolu dara. tur bi attan nga ko. tur bi attan naa ko bu baax war na sëñ Fallou lu ne si mën a gën a tàng fuuf pour tur bi. àdduna de Poutine ko mooy loolu te làmb ji ma maa koy lëmbee incha allah noonu lay demee. Aïcha nga ñëw papa di tax ngemb tey nga ñëw jël révélation bi ne da ngay dem ak moom foo jëm ak ngemb. non mooy loolu làmb la rek ñu làmb moom mooy loolu dañuy làmb ko waaw ñun boo ñëwee fekk ñu nii mun nga ne kii du mbër wala kii leneen ak leneen waaw mais bu desee lu dul jàmbaarloo ñu siiq ko ñun ak yow di nga xam ne kii jàmbaar la waaw te ñun ay jàmbaar lañ ñun sama bakkan bii nii mbër yi ñoo ko fi bàyyi war na sëñ Fallou waaw ku ko si ñeme rek sama bakkan bàyyi nii waaw man defet laa gën a bañ sama àdduna war na sëriñ Fallou. mbapat nga. waaw mbapat naa bu baax waaw dama mbapat ba sonn ba ma nekkee booy bu ndaw laa dala mbapat ba nii war na sëñ Fallou billaay wallaay. Aïcha am na solo mais nga ñëw ci li nga xamante ni mooy coup des grands muy arène nationale mu gis sa premier combat nga ñëw bëri bu gaaw ci ful la dem sa yoon sa deuxième combat nga ñëw xeex bu metti et différence boobu ngay indi luñ la conseillé la wala chaque jour da ngay bëgg di wane sa bopp. na ñun ay mbër lañ mais esprit sportif la ñuy doxee quoi waaw ñun ay sportif lañ waaw ay xale lañ nag nii si jëmm quoi mais duñu ay xale si xel waaw bu ñu duggee si biir géew xam nañ suñu adversaire kii la lañ ko war a indil ak wala lañ ko war a tegal ba am si ndam moo tax làmb bu ne ku ne ak ni ngay bëreek moom waaw maa ñamala kooku jàpp daan la woon quoi mais maa Caatu Zarko kooku moo ma jiitu si làmb te moo ma mag si làmb fuuf ba muy bëre boobu xalaatu isa sax maa juddu naa ba muy bëre war na sëñ Fallou moo tax làmb jooju noonu rek la mënoon demee quoi. mais est-ce que Poutine bi nga bëree ba nga xamante ni coach Mor Fall jug na wax ak yow coach Saloum jug wax ak yow instant boobu est-ce que waroo woon a bëre comme yow daan nga bëggoon dañ laa jox victoire nga mel. waaw non mooy loolu sama adversaire nangul taxaw waaw te bëre ñaar ñoo koy def quoi. sonnoo. non sonn woon même ci dara ndax préparé naa sama làmb nu ma ko waree préparé war na sëñ Fallou sonn ma woon même suñu taxawoon foofu noonu 20 minutes mun naa ko tenir war na sëñ Fallou 20 minutes mun naa ko tenir si biir géew googu noonu ndax sonn ma woon quoi mais sama adversaire moo taxawul woon waaw taxawul munoo kaa jàpp te maam sama adversaire moo ma gënoon oyof moo ma gënoon mobile tey jii am na risque yu ma doon jël rek mun na maa suruxal ma def 4 appuis wala leneen xew fa. parce que dernière minute yi da laa bëggoon a nax. waaw dernière minute yi daf maa bëggoon nax mu rëpp 4 2 appuis jugaat moo tax ma xam ni kii su ma jéemee jël risque rek dara mun na fay xew
te jëloon na 3 avertissement ma am benn avertissement moo tax ma meñcee làmb ji ba mu jeex. ayca génn nga ci nga xamante ni moo Thiatou Zarko tey fan nga jëm. non mooy loolu làmb ngi suñu kanam ko waaw te ñun ay mbër lañ man xale bu ndaw laa mbër laa si at bi waaw mais mbër laa si at bële di ñëw war na sëñ Fallou ku ma jëlul ren déwén dama la fiy bàyyi waaw te bëréew maag sama benn moroom ñu ne si kaw laay bëreel. ñu ne si kaw sa moroom moom nekkul. non am naa sañ-sañ bi am naa doole bi am naa fit bi bëre baa ngi si man lépp a ngi si man. tey boo bëggee wan ñooñu sañ-sañ fit ak doole ak bëre boobu ñan lay. ñi si kaw. waaw si kaw bëri na ay mbër ñun fii koo fi tudd danaan mbër bi daf maa préparé wala mbër bi mu ngi may bàyyi xel wala yooyu noonu mais si kaw bëri na ay mbër waaw ku ñu làmb boole la ñuy bëre ak yow mais bëreew maa sama benn moroom. sa moroom yaa ngi fi ay caatu kolobaan ñi ngi fi ay gaay yu bëri. non boo yooyu noonu yëpp mooy loolu dama leen raw si làmb ko waaw te dama leen mën waaw man damaa bëgg làmb jàmbaar làmb jànq waaw man làmb yooyu moom may gën a toujours ay ñëw jàpp daan yi boo yooyu noonu yëpp dëgg la làmb la mais ku ma si jàpp du yàgg waaw man damay bëgg làmb jànq làmb jàmbaar waaw dóoral ma dóor ñu taxaw jàmbaar loolu am jaay joxal jóob ba amateur yi kontaan ñu taxaw ñu bëre ñu mbapat war na sëñ Bamba. si kaw kan nga fa mën a weccool bëre xale yi mën nañoo bëre de ci kaw kan moo nekk. ci giri caajo keroog moo doon teg bandi digg arène nationale boobu noonu. waa ñun ay doomu yëmbal lañ pire et dire war na sëñ Fall ñun làmb ji bu ñu taxawee si digg arène nationale boobu ku ñu bëggul nga am si ñun rëpp doo ko am. mais ci kili moom boo ko si yow wala li ko Ada Fass daan. ñun làmb fii la sosoo yëmbal digg yëmbal gii làmb fii la sosoo war na sëñ Fall suñuy papa ba si ñun nii waaw ñun dañoo mbapat dañoo judd fekk suñuy papa di mbapat ñu ñëw di mbapat ñun làmb dara mun ñu see yéem war na sëñ Fall ba si ndakaaru mi sax bu bëggee moom mooy loolu noonu. ndakaaru ban la. jël jëb Sangomar moomu noonu war na sëñ Fall. man fit bi ci booy yëmbal yi man jaaxal na ma daal. waaw làmb la rek loolu nekkul ay question fit wala dara loolu làmb la rek làmb moom mooy loolu mais ci giri caajo moom la doon teg bandi digg arène nationale boobu moom su bëggee avance bi moom moo ko fi bàyyi. avance ci gili caajo bu ñu la ko joxee doo ko. war na sëñ Fall moo ko teree neex. waaw yow keroog moo doon teg bandi digg arène nationale ba moom ak ay booyam ba may dugg si ñu ni man du ma dugg war na sëñ Fall di xeex ak booy mais moom loolu muy woote bu dee dëgg la licence la yor ma yor licence na lekk sama avance mu xool fa lay mujjee du mujj fenn war na sëñ Fall duma ba mu daw man mooy loolu de arène nationale boobu noonu naa fa dàq ji mbër ba mu jar VIP bi di daw war na sëñ Fall génn daw ma koy tëbali muy daw ma koy tëbali ba taru ko te ku ma si taru bu la fa alfik attaque bi fekkee nga xam lépp dëgg la war na sëñ Fall 32 kele yi. te ñoom ñëpp am 32 kele nag alfin attaque bi ñoom ñëpp am 32 kele mais coow li nga xam ne mi ngi ci Poutine tey bu ñëwee Poutine yii booy boobu coow loolu noo koy dundee. non mooy loolu ñun si coow lañ juddoo si coow lañ màggee ñun coow mënuñoo jaaxal waaw bis tamit mënul màgg ba jaaxal ñu waaw ndax mooy loolu ñun nu ñu gisee nii mooy loolu ñun ay xale lañ mais ay mag ñoo ñu yor war na fa sëñ Fall ay mag ñoo ñuy entraîné ñoo ñuy yor si lépp waaw moo tax ñun bis mënuñoo jaaxal nit mënuñoo jaaxal si digg géew googu noonu noo ñëwee mën nañ laa tenir. Aïcha ñu gis ne li nga wax léegi ay mag ñoo nekk ci seen gannaaw mais li nga xam ne moo la yóbbu kanam tey soo sañoon ba ngay tax ngeen mu ne nga ni dinaa mës a doon roi des arènes li nga xam ne moo la fa yóbbu mental bi la fa yóbbu fit bi nga xam ne moo la fa yóbbu entraînement bi la fa yóbbu ak courage bi la fa yóbbu est-ce que yaa ngi koy bàyyi. non foofu moom jëm fulla ak fayda moo lay yóbbu foofu waaw te ñu ngi jom bi ñu ngi fulla bi lépp ñu ngi si ñun doole bi la ñuy xaw a jooy si ñun te lu ñuy ut amee doole xam nañ ko te ñu ngi si kàttanu suñu borom roi bi lañ teg suñu bët te même pas 4 ans ñu jël ko. 4 ans wala 5 ans ñu jël ko. Poutine man ngay waxal de. nee naa la mbër laa si at bi te mbër laa si at bële. après loolu di nga ko leeralal keroog dañoo ñëw arène nationale
ngeen jàmmaarloo comme yëmbal d'habitude ni muy duggee arène nationale jàmmaarloo policiers yi samay supporters ñëwul bàyyi leen boo yeeg yu ni mel nu mu demee woon. non ñu dañ ñoo woo stade la ñu woowee sax nañu boo yëpp a ngi fiy des am na ñoo xamante ni maanaam oto leen amul oto bu leen yóbbu maanaam ñun suñu doole jàppale leen ñaax carrément si làmb ji dañ say ñaax jàppale maanaam ñaari super la booy teg ñaari super booy feesi dell dem yeneen booy yi nga xamante ni amuñu fu ñu yéeg maanaam pëlse yi ñooñu leen doon jàpp ne dañuy simol ak wala dañuy sàcc ak affaire yooyu di jàpp booy di yóbbu te fekk demeewul noonu maanaam dañoo ñaax jàppale ba ñu yëg ko. kon daal bu ngeen amee jàppale di ngeen duy arène nationale. waaw bu baax fi deret bee fiy daw de fi maanaam bu kenn yuuxoo rek ñëppay daw ñëw fi yëmbal fi looloo fi nekk si ñëpp waaw incha allah yow dimanche bii di ñëw rek di nga gis lépp. yenn saa yi ay xale topp mbër première deuxième troisième combat quatrième combat doo leen gisaat est-ce que xam ngeen li nga xam ne mooy maintenir lii di mbooloo. waaw ndax fii nii kii ñu koy topp yëpp presque bu ñoom ñëpp bu ñu toogoon taxawoon stade bi ñoom ñëpp ñu toog kenn ku nekk mën na sa wax sa tur maanaam yëpp yëmbal ñëpp ay demalante maanaam supporter am yëpp laa bu ñu taxawoon ni kenn ku nekk mu wax sa tur képp ku mu si waxul sa tur dina wax fi nga dëkk maanaam ñëpp ay xamante yëmbal fii buun Kër Massar tout ñëpp a xamante. waaw ñun noonu lañ demee maanaam loolu noonu ngay wax noonu loolu du am si ñun maanaam dem ba si biir ñuy rocceeku non ñeneen ñooy ñëw muy gën a yokk waaw comme grand frère bi rek Diop comme noonu rek waaw ñun noonu la ñuy def waaw si ay tànkam lañ jaar waaw moom moo nekk suñu kanam nag ñu nekk si ginnaawam waaw mooy loolu. Aïcha mi ngi noonu am na solo sa doomu ndey day génn dimanche waxee keroog nee na sama doomu ndey moom mu indi arène nationale yow sa doomu ndey day génn dimanche noo waajal lamb. waa Ndakaaru dañ koy ñaanal ndam rek waa di ko ñaanal yàlla na ko yàlla fay xolom ko waa bu ko suñu borom fayee xolom war na sëñ Fallou góor mënu ko kooku jàmbaar la gaynde la góor dëgg la war na sëñ Fallou di ñaanal tamit sigil maa ngi koy ñaanal bu baax maa ngi koy ñaanal ndam si laamu ji mu jëm loolu code 3 bi ñoo ko fa am comme dab day ñëw code 3 bi bakkan lañ si teg force day ñëw di ñaanal sama grand buloo borom la 9 maa ngi koy ñaanal ndam bu baax di ñaanal buubaa frontière ñëpp bépp mbëru yëmbal yëpp maa ngi leen di ñaanal ndam képp ku si am combat maa ngi lay ñaanal ndam ak caatu lakale maa ngi koy ñaanal ndam bu baax war na sëñ Fallou di nuyu war sama waa équipe bu baax di nuyu suñu kër si Mor Fall moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant di sant tamit sama papa Saloum waaw moom day jàpp suñu affaire bu baax maa ngi koy sant bu baax di sant sama waa équipe yëpp di ñaanal ñi si am combat yàlla na leen suñu borom suturaal ñi si amul combat yàlla na leen yàlla may combat suturaal leen si. ñaata ma fi yàgg. non mooy loolu bëri nañ ñun ay doomu yëmbal lañ yëmbal amuñu fi maam frontière amuñu fi sens interdit ñun fuñ bëgg a dem dañ fay dem fuñ neex dañ fay toog yëmbal ñun loolu deret boobu day daw maam ñun solidarité boobu noonu mooy daw suñu biir war na sëñ Fall fii foo ñëw dañ lay dalal waaw mooy loolu ñun ay doomu yëmbal lañ noonu la demee nag. ngay réserver sa prochain adversaire. waaw mooy loolu ñun pare nañ de bu doon nii pare nañ man bu ma bëree samedi bi dimanche lundi gi damaa dem entraînement ji ba nii damay entraînement ji promoteur yi ñooy wax mais booy ñooy daw booy bëri nañ booy dofuñu de booy nii ci média ak la ñuy taxaw di wax nii rek mais ku si wét xam nga kuy sa papa war na sëñ Fallou booy yëpp xam nañ booy taxaw di ndelu yëpp war na sëñ Fall dañuy tasante ñun ñëpp booy yëpp xamante nañ war na yàlla waaw mooy loolu dañuy sant waa yëmbal rek waa yëmbal dañ leen di santaat bu baax ndax lépp ñoom la waaw di sant booy yi may àndal nii waaw man booy yi nii waa ñii laa am te ñun ñii ñoo ànd si lépp waa maam xaalis du tax ma bàyyi leen succès du tax ma bàyyi leen muy samay papa muy samay ñëpp amul ku mën a wax ba ma bàyyi ñii ndax bu dul dara la ñu ànd ak man ba tey jii nii waaw kon ñun ñoo ànd si lépp maa leen sant ak lépp waaw di sant sama grand Assane Menga waaw kooku day jàpp suñuy làmb bu baax bu ñuy bëri mbapat ba léegi day jàpp suñuy làmb war na sëñ Fall di sant sama grand Kaaw maa ngi koy sant bu baax xam nga di sant sama grand frère yi nekk si koñ bi yëpp maa leen di sant ñoom tamit dañuy jàpp si samay làmb bu baax di sant waa Kafe ga maa leen di sant bu baax ñoom ñëpp war na sëñ Fall waa Kafe ga maam su ma amee bis seen bakkan lañ siy teg
billaay wallaay dootuñ yenn dootuñ fanaan war na alxuraanu karim maa ngi sant bu baax di sant sama grand Cheikh Omar moom tamit maa ngi koy sant bu baax di sant mafia booy pir bi waa Babi Sita ñëpp maa leen di sant waa Teliba waa Babba waa Pari Foot ba ñëpp bàyyi ma kenn waa Mbedd Fass waa Teli bu bees buun bàyyi ma kenn waa Teli bu xonk mafia Aada Fass ñëpp maa leen sant bu baax a baax ama seen fay war na sëñ Fallou di sant kii tamit Cheikh Lawbe moom maa ngi koy sant bu baax jàpp na si làmb ji baax a baax ak Omar Baye Ginaar mafia jagartaay yëpp borom mbëte yi war na sëñ Fallou gis naa seen taxawaay ñoom ñëpp ama seen fay noonu la demee nag waaw jaay Aïcha mi ngi noonu ñu ngi koy kontaane bu baax a baax dégg ngeen li mu wax am na solo macha allah nee naa leen xale la mais avenir la ci biir làmb bu gënee góorgóorlu gën a xam li ko tax a jóg mën na am lu bare bokk nañ ci xale yi gën a tuuti nag biir yëmbal mais macha allah heure bu duggee arène nationale rek ñu xam ni mbër ñëw na jërë ngeen jëf. di sant Mara DG bu mag bi maa ngi koy sant bu baax waa kooku jàmbaar la di sant Dofu Poutine xam nga ñiy ñaanal Poutine nag ñooñu mention spéciale ñooñu dañ maa bëggal seen bopp war na sëñ Fallou damay dem man samay làmb damay dem ba ay ñu may ñaanal du ma leen jox dara su ma amee bis war na sëñ Fallou dañ naa ma yow sama doom nga du ma leen jox dara du ma leen ko jox damay dem yenn saa yi sarax sax dañ ma koy jëndal billaay wallaay njaga kooku sama papa la maa ngi koy sant bu baax Cheikh Mara moom aw ma fayam ceddo bi waaye kooku jàmbaar la war na sëñ Fallou daa jàpp na si làmb ji bu baax a baax kii nii Popenguine waa Mbour waa Fatick waa Joal Fimela ñoo joor caajaay ñun dañuy làmb ragaluñ si dara làmb bu laajee suñ bakkan dañ nga siy teg maa ngi sant ñëpp képp kuy ñaanal pour maa ngi sant di sant waa Jaxaay ak waa Kër Massar waa Jaxaay maa leen sant bu baax a baax a baax war na sëñ Fallou maa leen sant bu baax ama seen fay jaay Aïcha jërë ngeen jëf.